ngeen def maa ngi leen nuyu leen ziar leen fàttali yéen seen canal Galsen Mobile ci seen programme comment gagner de l'argent sur YouTube naka la ñuy gagner xaalis sur vidéo ki leen koy defal di Pape Mor Lo ñu leen koy defal en wolof. vidéo bi nag deuxième vidéo la comme ni ñu leen waxoon dañuy wane nu ñuy dugalee vidéo dugal boo xam ne moo jaar yoon première vidéo bi moom lañ dugaloon démb léegi bii suite bi la kon lu ñuy def dañ ñëw directement suñu application YouTube Studio ñu cliquer ko dugg buñ cliquer suñu application. comme ni nga ko xamee dañuy dem ci 3 traits yi ci kaw waaw ñu cliquer ko pour mën a dem ci li nga xamante ni mooy vidéo yi ñu cliquer 3 traits yi wàcc fii vidéo voilà cliquer ko ñu cliquer vidéo ci nga vidéo bi ñu mujjee dugal war ci def nag léegi paramétrage moo nekk nii lu ñuy def cliquer ko ci kaw vidéo bi mu ubbeeku boo cliquer ba dugg ci vidéo bi fii la lay indil fii bu la ko indil nag bu fekkoon da nga bëgg a dem ci analytics vidéo bi ay mu jox la ay détails fii ngay cliquer afficher plus d'éléments mu yóbbu la ci beneen page pour analytics bi waaw mais comme vidéo bees la xam nga doo soxla ay analytics il faut mu def tuuti temps pour nga soxla loolu fii ngay ñëw ci crayon bii ñu dessiné ci kaw crayon bii ngay ñëw nga cliquer ko soo ko cliquer gis nga lu mu la defal fii information générale fii mu defal la paramètre avancé information générale bi xam nga boo fàttaliku gis nga fi lañ la waxoon fi lay defee description titre privé ak yu demee noonu voilà titre bi test lañ defoon waaw léegi day ñëw ñu changer ko voilà dañu koy changer bind fii comment faire une miniature lañ koy tudde vidéo bi voilà comment faire une miniature voilà comment faire une miniature description bi ñu ñëw bind fi même chose une belle miniature sur mobile voilà léegi soo amee nga def point voilà ñu voilà ligne soo amee sa Facebook boo fi bëgg yokk lien nga yokk ko fi soo amee sa Twitter nga yokk ko fi su fekkee ci biir vidéo bi da nga expliquer ne vidéo bi am na vidéo boo xam soo ko seetaanee nangam lien bi maa ngi ko def description bi bul fàtte toujours da ngay ñëw def lien vidéo boobu nga wax pour nit ñi bu ñuy seetaan soo ne lien baa ngi ci description bi suñ ñëwee ci description bi mën ko gis waaw loolu bu ko fàtte lépp loo xam ne jox nga ko information ci vidéo bi rek ne mi ngi ci description bi soo paree nii balaa xam nga vidéo bi ñu boo fàttali ko vidéo passé ñu ngi la ne dañ ko def privé bay defar paramétrage yi def description def titre normal miniature et cetera soo ko def public bala nga koy def public nag information yi nga joxe yëpp da nga ko si dugal soo paree nga soog ko def public léegi fii mën nga ñëw ko ni ma la def sa Facebook def sa Instagram su dee def sa numéro téléphone bu dee da nga bëgg ñu lay contacter comme nga vidéo boo xam ne vidéo vente la wala dara nga def information détaillée ci lan ngay yëngatoog yooyu business lu bëri mën nga ko si bind mais wan la rek nu ñu fi bindee description moo tax pour vidéo bañ a gudd ma ko topp di indi dem di wëri lien Facebook yi di indi di coller mais xam nga ni ñu koy defee voilà yaa ngi ci internet léegi lan la ñuy def dañuy arrière léegi dugal nañ suñ description léegi ñëw cliquer flèche bi ci kaw arrière voilà suñ description dugg na moo nekk nii léegi ji nga vidéo bul fàtte privé bi dindeeguñ ko parce que dañuy paramètre ba soo ko dindi voilà monétisation ngay ñëw kon cliquer monétisation ñu cliquer vidéo bi bien sûr nañ ko bëgg a monétiser waaw nga cliquer boo cliquer nga wàccee ci suuf def activer fii activer la monétisation voilà soo defee activer gis nga mu demal option yi ndax da ngay activer yëpp bii par défaut la waaw bés bii publicité YouTube la du sa publicité bu tegee sa vidéo mooy booy seetaan vidéo yi si YouTube publicité yu muy indi à côté di ko fi teg du ko teg sa kaw vidéo yi nag si sa vidéo lay tegee moo tax yow yaa koy autoriser wala nga bañ a autoriser mais par kii mën ko autoriser yëpp voilà autoriser yëpp solo mooy yoon gis nga publicité yëpp autoriser nga yëpp coché ko voilà boo paree looy def ñëwaat ci flèche bi ci kaw cliquer génn gis nga activer monétisation activer voilà léegi fii waxoon nañ la defoon nañ ko ba pare voilà fii itam dugal nañ ko ci playlist léegi tag la ñuy def nga cliquer fii boo cliquer voilà léegi fii la ñuy bind tag yi léegi xam nga ñu ngi la def comment faire une belle miniature wala comment faire une miniature mooy titre bi loolu ngay bind fii nga bind tag yi toujours da ngay bind ay recherche maanaam nit ñi
suñuy wër vidéo bi nga def soo bëggee nit ñi di wër muy feeñ nga xam nit ñi bu ñuy wër loolu yow par exemple da ngay dem a nekk place su kiy wër information rek yu yomb la yow boo nekkee ci YouTube di wër pour kuy def miniature lan ngay tàppe voilà da ngay tàppe comment faire une miniature voilà comment faire une miniature YouTube nga def loolu comment faire une miniature YouTube léegi dugal nañ benn loo xam ne nit ñi lañ koy tàppe pour wër léegi nga def virgule abul fàtte toujours nga def virgule soo defee virgule mooy tax mu dugg gis nga dugg na nekk benn tag nga ñëw mu indi la deuxième ligne bi nga def miniature sur mobile voilà miniature sur mobile voilà bind nañ miniature sur mobile la ngay def virgule mu dugg voilà gis nga mi ngi nii dugg na léegi à la ligne lay ñëwaat ñu bindaat baneen noonu nga koy jàppoo waaw pour bu mu bañ a gudd noonu nga koy jàppoo comme termes yi nga xam yëpp nañ koy rechercher pour def ay miniature ngay jël ngay tàppe di tàppe soo tàppe ba am ci lu mat ay 10 baax na parce que boo defee lu ëpp daf koy bloqué boo cliquer enregistré daf lay day bañ du na ko enregistré voilà bu ko defee nga ñëw nga xam ne ëpp na nga wàññi voilà noonu la soo tàppee fii daal lu mat 10 comme nii ñu la wan nii comment faire une miniature sur mobile comment faire une belle miniature avec son téléphone miniature très jolie comme noonu yooyu daal ngay tàppe ba mat lu mat 10 nga xam ni baax na léegi boo defee loolu ba pare lan moo si topp da ngay ñëw fii paramètre avancé ñu xëcc page mu dem gauche nga gis ko bu baax paramètre avancé voilà balaa ngay def enregistrer paramètre avancé nga ñëw cliquer paramètre avancé bu ñu cliquer paramètre mu ubbeeku première étape bi lañ defal catégorie par défaut mooy bi ngay choisir si thème bi ngay def comme man affaire YouTube laa yëngatu moo tax ma sélectionné woon affaire science ak technologie parce que mu gën a jege parce que YouTube catégorie da ko limité yaay xool nag bu fi sa bos nekkul teg li nga soxla da ngay def bi ko gën a jege voilà léegi nag su ma jékki-jékkoon ma dugal vidéo boo xam dafa nekk ci wàllum sport léegi xam nga du ma ñëw fii catégorie ma bàyyi ko nii damay ñëw ci catégorie vidéo bi ma changé ko su boobaa damay ñëw ma cliquer flèche bi voilà su ma ko cliquer su ubbeekoo ma ñëw ba fii ñu bind sport ma xool ko su fi sport ndewuloon ma xool bu ko gën a jege voilà ma cliquer ko di nga su ko defee choisir naa ko ci sport voilà mais comme dama la doon wan rek fii exemple pour booy changer catégorie mais comme li may def ba léegi ci même thème bi la ci même thème mu kii bi laa yëngatu science ak technologie mën naa ko fi bàyyi mais pour wan la rek boo doon def ci benn catégorie nga def par défaut benn catégorie nga jékki-jékki def vidéo boo xam ni dafa exception la quoi da nga wax ci leneen loo xam bokkul ak sa thème mu canal léegi boobaa da ngay ñëw changer ko def ko thème bi su fekkee tam da nga yor canal boo xam ne ci lépp lay wax maanaam waxoo rek ci benn sujet ci actualité ngay wax léegi-léegi sport ngay wax léegi-léegi ci affaire politique foo dugalee vidéo fii da ngay ñëw nga cliquer ko nga dugal catégorie bi dëppoog sa vidéo bi li mu nekk di wax wala catégorie bi ko gën a jege su fekkee gisoo fii sa catégorie waaw noonu la léegi ñu wàcc fii mu defal ñu licence et propriété des droits waaw fii par défaut man dama defoon licence standard waaw bu fekkee da nga vidéo bi kat bi nga mujjee dugal da nga ko bëgg a def Creative Commons wala maanaam daal maye droit yi ku mu neex mën na ko copier utiliser ko fii ngay ñëw ci flèche bi nga cliquer soo cliquer gis nga changer ko def ko cliquer fii Creative Commons nga nit ñi Creative Commons léegi mu nekk autoriser nga nit ñi ñu mën ko copier waaw soo ko defee standard nag sa vidéo bopp la fii ñu ñëw ci commentaire yi par défaut da koy coché nga bàyyi ko nii fii par défaut da koy coché nga bàyyi ko nii fii option de distribution la option de distribution mooy lan mooy ngay autoriser nit ñi ñuy def intégration sa vidéo ci seen ay site internet wala seen ay blog loolu mooy lan maanaam boo bëggee jël benn vidéo ci YouTube def ko sa blog xam nga da ngay copier kii bi script bi dem def ko ci sa code HTML léegi nag fii boo ko bàyyee ni par défaut mooy autoriser nga ko soo ko bëggul nit ñi di ko def nag fii ngay décoché nga interdire loolu voilà noonu la léegi nag yëpp mat na la ñuy defaat dem fii nga xamante ni mooy information générale voilà léegi bu ñu fi ñëwee lan moo ñu dese dugal suñu miniature moo ñu dese ak def vidéo bi public waaye yëpp def nañ ko ba mu des loolu léegi dañuy ñëw cliquer suñu miniature moom la ñu mujjee après def vidéo public soo cliquer fii ngay ñëw fi mu def miniature personnalisée fii moo ñu intéressé waaw miniature personnalisée ngay ñëw nga cliquer soo cliquer mu yóbbu la nag ci téléphone bi fi nga garder nag miniature bi nga defaroon ba pare léegi miniature boobu nag moom ngay jël nga indi ko miniature moo nekk nii voilà ñu cliquer ko waaw bi ñu ko cliquer gis nga miniature bu ñu téléchargé ci Google la rek waaw pour cours bi nekkul miniature bu ñu defaral suñu bopp waaw pour exemple bi rek vidéo moo tax ñu def ko précision
léegi miniature bi si nga indi nañ ko moom moo nekk fii su fekkoon da nga ko indi nga gis da nga juum bi nga bëggoon indi bi dañoo nuroo mais du moom fii ngay ñëw nga cliquer waat nga def modifier nga cliquer gis nga bu yóbbuwaat la ci téléphone bi nga choisiraat miniature bi nga bëgg voilà léegi bu duggee pare nga wax ni miniature moom la nga cliquer fii sélectionné wala ni sélectionné nga miniature bi voilà sélectionné nga ko léegi suñu vidéo am na miniature lan moo ñu dese ñëw fii suñu vidéo léegi dindi privé bi def ko léegi mu nekk public ñu cliquer fii privé léegi bu page bi ubbeekoo gis nga par défaut vidéo bi dafa privé moo tax privé bi moo nekk bu la nii léegi dañuy ñëw fii ñu def public ñu cliquer ko boo ko cliquer gis nga sélectionné nañ vidéo bi léegi public la lan la ñuy ñëw fii def enregistré bu ko defee vidéo bi nekk public si YouTube mu jeex voilà léegi nag du ma ko def public parce que canal Galsen Tube bi la nekk su ma ko defee public automatiquement ñëpp koy gisandoo voilà defe ne dama dugal vidéo bees moo tax dama koy bàyyi nii mais nii mooy ni nga xamante ni noonu la ñuy defee vidéo ci li nga xamante ni xama def ko non répertorié comme ça après war na ko ci biir YouTube voilà def ko non répertorié def enregistré voilà voilà jeex na léegi nii mooy ni nga xamante noonu la ñuy dugalee vidéo ci li nga xamante ni moom mooy YouTube voilà yaakaar naa leer na te gis nga lu yomb la da ngay jël sa benn temps bu ndaw benn 3 minutes da ngay jël concentré wu ci def yi nga war a def yëpp nga def ko yi nga war a remplir ko titre bi nga remplir ko normal titre bi toujours su fekkee da nga def benn vidéo boo xam ni nekkul fi sa vidéo spécial comme benn waay buy wax ci benn affaire wala dara xew ni nga ciy def titre nga xam ne nekkul lu ñuy wër ci YouTube mais affaire information la mën nga bind titre bi selon information bi rek mais su dee da ngay comme jàngale wala ngay def vidéo yoo xam ne am na ñu koy def ci YouTube ba pare soo koy def toujours da ngay dem def ay recherche ñi koy def seen titre yi yan façon titre la ñuy def nga basé wu ci pour nag bind sa titre bopp noonu ngay def description bi noonu da ngay dem xooli seen description lan lañ ciy def nga basé wu ci pour mën defar sa description tag itam même chose da ngay dem xool yan tag lañ def di nga ci mën a basé wu pour mën a def say propre tag voilà am na benn application bu tudd boo tàppee rek tag dina génn xaaral moon la ko boo ko utiliser di nga xam exactement gars yi tag yi nga xam ni moom la ñuy def si vidéo yi si sa téléphone di nga ko mën a xam ñu wan la ko application balaa kii bi di jeex ñu dem Play Store ñu Play Store ñu tàppal la tag for YouTube for YouTuber nga moo nekk nii ci kaw boo installé application bi vidéo boo copier lien bi ñëw def ko ci da lay génnal tag yi si nekk su ko da nga mën a basé wu vidéo bi nga bëgg a def comme moom nga xam yan tag la utiliser pour nekk ci kaw résultat de recherche mu dimbali ko di nga ko xam donte du tag yi kase ñooy tax nga nekk ci kaw tag for vidéo voilà moom ngay cliquer boo ko cliquer gis nga installé ko voilà ñu installé ko après wan la sa benn exemple boo installé woo ni ngay copier vidéo bi woon pour boo koy utiliser nga xam ni nga koy utiliser voilà gis nga application baa ngi nii installé wu na léegi dañuy dem YouTube normal application bi ngay seetaanee vidéo bi nga bëgg a copier ay tagam nga dem jël lien bi loolu lañ lay wan ni nga koy defee voilà bu doon tey vidéo bii nii laa bëgg a jël lien bi yomb na lan ngay def 3 points yii vidéo bi boo gis nii si sa application YouTube 3 points yi ngay cliquer voilà ñu cliquer ko soo ko cliquer gis nga lii day ubbeeku option partage bi lay jox enregistrement yi nga ñëw cliquer fii ñu def partager ngay cliquer soo cliquer partager mu ne la option yi fi nga ko mën a partager si ay téléphone mais toujours biñ ci intéressé mooy bii copier le lien bi mooñ ci intéressé nga ñëw nga cliquer ko copier lien soo cliquer copier nga lien bi da ngay defaat génn application bi demaat ci application tag for vidéo YouTube ñu xaar mu lancé wu bu lancé wu toujours nag day indi publicité waaw nga def fermer des fois fermer ngay cliquer fii bu dee dafa def bu leer fermer léeg-léeg du def fermer mais publicité bi day am angle fii croix wala fii croix bi ngay cliquer pour mu dem nga xam ko noonu sinon tam nga cliquer mu lay yóbbu ci yeneen page bu ko nandul bu baax fermer nañ ko léegi gis nga application bu ubbeeku na fii la ñuy ñëw ci recherche bi ñu cliquer ko suñ ko cliquer fii nii barre bi fi la ñuy teg coller suñu lien vidéo voilà comme lien bi nag cliqué woon nga sa baaraam bi nga cliqué ci copier rek copier nga ko da ngay ñëwaat fii ci recherche bi fii nga teg fi sa baaraam teg bës boo tegee bës dina la indil option di nga coller moo nekk nii option pour nga coller nga daal di cliqué coller soo coller wee nga lien bi coller woon na nii voilà léegi lan ngay def dem ñëw fii def recherche voilà nga cliqué recherche boo cliqué recherche di nga vidéo bi ubbeeku na moo ngi nii ubbeeku na voilà gis nga bu bee ko mën nga yéegal gis nga voilà gis nga lu mu la bindal tag vidéo bi lii moo ci nekk comme ay tag
voilà léegi nag tag yi ngay xool ngay dem di ko bind ci sa application boo xoolee di nga xam ne exactement vidéo bi tag yi mu dugal yépp ci vidéo ci application bi léegi mën nga ñëw fi nga copier tag yi mën nga sélectionner affaire yooyu voilà jeex na lii laa teniroon point ko pour su fekkee amoo idée mots-clés yi nga war a dugal vidéo bi nga bëgg a dugal comme moom kooku nga bëgg a xam yan mots-clés la dugal mën nga ko xamee nii waaw su ko defee après nga ñëw fii xool yëpp après dem copier ko fële waaw yomb na waaw li mooy li nga xam ne mooy vidéo bi ñu leen indiloon mu nekkoon si seen application YouTube Studio doon leen wan nuñ ciy dugalee vidéo dugal boo xam ne dafa jaar yoon minimum yi nga war a respecté booy dugal vidéo lañ leen doon wan ci vidéo démb bi ak bu tey bi kon ñu ngi leen di sant ci seetaan bi ngeen ko doon seetaan di leen jox rendez-vous ba vidéo bii di ñëw incha allah jërëjëf